yonent bi di ko wax ne fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. nee na jullit ndéem jullit la du nu ko neex mu mel, jullit ndéem jullit la du lu ko neex mu accepté, jullit ndéem jullit la du lu ko neex mu bugg, du lu ko neex mu bañ. am nag lu xewoon yonent bi war a wax la ca yàlla atte une partie ca ña xew ba xewoon ci ñoom wóoluwu ñoo dem ci yonent bi. yàlla nag ne falaa déedéet, mel ni kuy wax non, mel ni ku jëppi ñi ngay waxal ne waxal ne gëñ nga ci sa borom yow yonent bi te mooy yàlla ne gëm gu mat guñ mën a tiitaroo mun ko limoo jullit du ko am mukk fekk su xewee du atteloo yonent bi, du la atteloo yow te kat boo xasee wax verdict bi yow yonent bi du ko naqari, du ko gêné, dafay jébbal mbiram borom bi, jébbal ko yow mi yonent yàlla bi. wax ju leer la moom la borom Laxdari doon wax naan jullit su xasee majeur warul def dara te xamul nan la ko yàlla gisee. du une responsabilité assez lourde ci ñi xam ak ñi xamul. responsabilité ñi xamul parce que dañu war a laaj, responsabilité ñi xam mooy dañu war a xamle, même buñ leen laajul war nañ jéem a wax, war nañ jéem a jëf, parce que xamle wax la mais itam jëf la. table ronde bi woon ci koor gi ñun ñëpp ko fekkee moo tax duñ ci dellu. amoon na ñaari magistrat yu ñu doon won disposition code de la famille bu Sénégal bi ci mbiru sëy ak fase. ñu waroon ca teg nag ñaari communication yoo xam ne wala ñaari waxtaan wala ñaari conférence yoo xam ne bii dafa naan l'islam nii la tëralee sëy, suñu xarit baax lool te sawar ci liggéey Mouhamed Sankhé waroon ko def, benn ba man mi waroon ko def ci fase. tey nag la ñu ñëw ci waxtaanu fase ci l'islam. xam naa nag ñu bari ci nit ñi waxtu wu ñu waxee waxtaan woo xam ne droit la ci l'islam, donc fiqh la, ñu bari sax duñ sawar a ñëw parce que waxtaanu fiqh dafa ñagat, parce que amul dara luy sawarloo presque. waaye nag information la boo xam ne du ay léeb, du littérature. léegi li may njëkk wax mooy buntu talaaq, parce que waxuma ci sëy, buntu fase, divorce ci sharia al islamia du sujet benn conférence. soo commencé woon ca fiançailles, non bàyyi sax, boo commencé woon ca ñàkk a déggoo ca kër ga diggante ñaari way dencante jabar ak jëkkër, boo ca commencé woon topp texte yi ci alquran ak sunna ak fuqahaaw yi ñu mën a sukkandikoo ba ngay egg ca tàggoo ak jàpp yedd ak conséquences ya muy jur, ruq yi nga xam ne yépp bi ko alquran junjee sunna dolli ko tàllal, fuqahaaw yi tàllal nañ ko di ci wax bay wax yoo xam ne amagul, su amoon nuñ ko war a régler. je vous assure que chaque dimanche ba tamxarit gi del ci déwén sujet boobu duñ ko épuisé. loolu nag li ma jublu ci wax ko mooy fuñ ci yem tey rek ñu xam ne c'est une question de temps et peut-être de connaissance. ñaareel ba ñu war a dellu siwaat ci fase comme xas nañ ko commencé ba nga xam ne le maximum d'information mën nañ ko am, ndaxte même ku bëggoon a comparer li ñuy appliquer ak li ñu war a appliquer mënoo ko comparer lu mooy naturellement boo amee une idée, une conception ci ñaar yi. fase nag dafa yaatu, compliqué quelquefois, ñu réeri ko quelquefois ba nga xam ne li tax ñu sawar ci waxtaan ci mooy ku nekk ci ñi jàng fiqhul islam yi gis nga ci quartier sëy bu ñu tas te tasul ca yàlla, gis nga ci quartier sëy bu tas te tasuñ ko ci nit ñi mais ca yàlla tas na. cela veut dire que ay relations yu xaraam yu illégal yuy indi meram yàlla te xëy na sax ki ko def xamu ko.
xawma nag xawma ko woon lay la ci kanam yàlla am déet moo tax sujet bi jarul xeeb kon nag mënuma ko jeexal tey jéemuma ko jeexal tey mënuma ko jeexal tey jéemuma ko jeexal tey li ma ci wax ak as néew rek pour ñu waxtaan tey te ma di leen xaar bés bu ngeen ma owaat fa ma yem rek ma commencé waat fa ñu continuer et divorce ci sharia al islamia laaj na jullit bi ñuy waxal quand même ñu fàttali ko même bu ko fàttewul ne effectivement sharia al islamia la ñuy wax parce que sharia al islamia dafa am yoo xam ne daf ko wuute ak droit bu nit ñi nasal seen xel tëral ko ngir defar seen affaire yu bari la mais mën nga ci junj rek benn wala ñaar wala ñett sharia islamia buñ ko waxee rek xamal ne am na melo woo mën a tuddee ar-rabbaniyatu tëb rek di wax ne fase na takk na te xamuñ mbir mi fuñ ko tëral itam du leeral wax ci ar-rabbaniyatu moo di texte yii ci alquran ak texte yii yonent bi jàngal nit ñi ak dégg yi ci juddoo ñu koy tuddoo fiqh jógeewul suuf asamaan la jógee waxin la du góorgóorlu xel mais révélation la du loo xam ne bu la neexee nga jël bu la neexee nga bàyyi soo munee tricher tant que nit ñi gisuñ la dara xewul yàlla moo ko wàcce da nga gis tout à l'heure ci suratu talaq tëralin boo xam ne yàlla rek a ko mën suratu talaq bi nga xam ne ci lay tabax suma waxtaan wi ni ko yàlla tëggee ndekit noonu rek ci la ñu mun a tëral suñu jëflante ak diine ji pour que mun a wér waxul attey kese yem ca waxul idéalisme rek yem ca dafa wax atte yi wax itam ni nit war a mel pour atte yi mun laa façonné jëriñ la donc dafa boole di wax loi yi di ci boole éducation ba nit ki mun a am aptitude pour jëfandikoo loi yi ci benn saar bi fukki verset ñaar rek la mais moom sax buñ ko doon creuser laaj na ay dimanche sharia al islamiyya kon mbirum yàlla la fala wa rabbika ji moo xoon li junj na ko sharia al islamiyya bi mu nekk mbiru yàlla gi feeñ na ci mooy dafa làmb yépp bàyyiwul dara li war a jëriñ nit yépp wala li ko war a lor daf ci nekkaale ay principe yoo xam ne kenn mënu ko changer mën nga ci dégg nag dégg yu bare parce que l'imaamu Shafi'i am na bés benn gane si ko dama koy gàttal di xool nu muy dundee guddi foog ne dafay fanaan a julli ba bët set mu lekk ba suur rek jàpp rek julli gaye rek julli safa ak witar rek dal di sangu rek ba njël jot mu jóg rek kabaraat te jàpp ba gan nga demee ne baayam gis naa ki nga ma daan soowal mais nit ku ñàkk fayda la lekk na comme mbaam julli naafile wu xanaa julli farata rek nelaw ba bët set mu julli te jàpput baayam ne ko du war a demee noonu nañ dem laaj Shafii da ngaa lekk lu bari biig mu ne waa damaa xiifoon yàlla may ma lekk ba suur sant ko naafile wu mu ne déedéet beneen façon naafile laa doon def dama doon jàng xam-xam benn xadis yonent bu ñu naan yaa Umayr ma faala Nughayr muy ñaari phrase rek muy ñaari baat rek ci laa fanaan di ci ballalu ay atte pour jullit ñi di ci génne ay dégg yuñ mën a appliquer ba génn ci disons téeméeri masala ba may laata pare ñu nodd comme nelaw ma woon nag maa ngi suma njàpp ma jóg julli loolu la sa gan gi déggut pour te dire que fiqh damay gaawantu yegg ci parce que léeg-léeg nga dégg fi mu nekk nii ñuy xeeb fiqh di xeeb fuqahaaw yi jurisconsulte yi am ci l'islam seen liggéey dafa ñëw pour mottali liggéeyu muhaddisiine yi ñi spécialisé woon ci hadis ba nga xam ne hadis mi benn professeur égyptien doon tuddee mel ni armoire bu fees ak ay yére yoo xam ne prêt-à-porter la waa ji sangu taxaw sologul dara dafa njoolam dafa gàttam dafa réem dafa tuuti sa liggéey la yow nga seet mbub mi ko jot tolloog moom nga jox ko xew-xew yi noonu la
moo tax fuqahaa yi mënuñ cee ñàkk a bokk yenn xadis yi dafay mbëkkante te fekk mbëkkante lu muy ci sa dégg gi yow yenn xadis yi dafay jafee dégg ci luga yenn xadis yi dafa am lu koy folli wala lu mu folli moo tax nag fuqahaa yi bokk ci bul wax nag ne dama fonk alquran ak sunna ba su benn faqihu tëralee téere boo xam ne liggéey na ci ñaar fukki at wala fanweer wala ñeent fukki at yi nga jot te yépp xëy na jaar na ca ba gis na wérul ba mu rejeté ko il faut ñu boole ci liggéey fuqahaa yi moo tax shumuliyatu gi am na benn aalim boo xam ne ci suñu mbokk chia yi la sax Murtada borom Amali dafa fees ak xam-xam ba mujj gi dafa jël téere ba rek naan in sa'ala sa'ilun an kaza ujibhu bi kaza kenn laaju ko kat ku ma laajoon luy nangam nangam lay tontu dal di bind ba mu fees ku ma laajoon nangam nangam lay tontu donc héritage bu yaatu boobu mënuñ ko fee sànni au nom de dañu fonk alquran ak sunna parce que fonk alquran ak sunna bokk na ca fonk liggéey bi ci borom xam-xam yi liggéey te kat ñi passé woon am nañ lu leen yàlla may lu bokk te xam-xamu kese ñu bari bokk ci ñoom moo di xam diine ba pare xam yàlla ba pare ragal ko liggéey ci xam-xam te jubluwoo ci lu may liggéeyal diine meloo ni ñu yonent bi waxoon ne dañuy jàng pour di ko werantee buñ dajeeg jàngkat wala di ko exploiter ñu néew doole ñi mais nit ku am ragal yàlla nag jàng liggéey foog ñu boole ko ci te itam lu ciy texte bu jógee ci yàlla rek am na ismatu mooy munul c'est infaillible moo tax nag ñu war a bàyyi xel lépp lu wér waaye nag na wér jógee ci yàlla mbaa yonent bi am na ay ngir munuñ koo bañ a tudd bala ñoo wax talaaq xam ngeen luy ngëram une école juridique ci l'islam école jurisprudence yi ci gën a siiw ci monde musulman yépp ñeent lañ xale bi fi gën a ndaw xam na ko mais quelquefois il faut répéter c'est une pédagogie imam Malik ibnu Anas boo départ Sénégal ba Soudan Misra ci ngir mi lañ nekk presque ñoom ñëpp al imam Shafi'i boo demee Misra dëkk yu bari ña fa ëpp ci lañ nekk al imam Abu Hanifa Nu'man waa Iraq la woon am na ñu bari julli ñi ëpp sax julli ñi tey ci ngiram lañ nekk ci àddina bi peut-être les 3/4 ak imam Ahmad ibnu Hanbal bariwul ñi ko topp mais kàngam la woon mais sax nit ñi ngi ko jàppee woon muhaddis jàppewuñ ko faqih yooyu ay détails la yoo xam ne dañuy am bés ñu wax ko parce que am na njëriñ mais am na yeneen ngir parce que chia al imamiya kenn mënu leen a négliger tey ci kaw àddina ndax dañ fee bari te yëngatu donc li ma bëgg a wax foofu mooy ñun kat maliki yu na lañ li may wax li ci ëpp yépp école imam Malik la mais nag jullit bu ne am nga devoir pour xam ne lenn rek mooy sa soxla mooy dégg li yàlla wax ak li yonent wax ñi ci des nag tu as besoin de ndax dañu lay yóbbu ci alquran ak sunna wante amul benn élimaan ci àddina nii Malik nii ñi ci des bu ma sa wax ne dëgg mooy li ma amee man kenn ñi ci des ñëpp li ñu amee du dëgg kenn mus ko wax daan nañ wax sax ñoom ñëpp ne su ma tëralee su ma codifié benn àtte ba ne nii la fekk keroog foofu la sama xam-xam tolloon ngay dox yow ci sa gëstu ba gis na yonent wax na lu uuteeg loolu ma waxoon nee na fadribu bi qawli urdal xaay li ma waxoon sànni ko fële kooku xam nga pour jàngal nit ñi ne ñoom duñ ne ñoo tax jullit ci jaamu yàlla mais dañuy ànd ak jullit ñi pour jaamu yàlla tax na ba da nga nekk maliki mais da nga dem ci benn atte nga gis lu ca Shafi'i wax nga gis lu ca Ahmad wax nga gis lu ca Jaafar wax nga gis lu ca Abu Hanifa te wax am nga droit pleinement wala sax devoir laay wax pour jëfandikoo bu fekkee ne xamuloo ko woon li ñuy bañ kañ mooy nga ne maliki yu la atte bi jot nga tase jàpp xuloog sa jabar imam Malik ne nii la ci Muwatta wala gaañi ne nii la ci Mudawwana atte ba nga daw ko dem ci beneen ngir di fa wut lu yomb loo xam ne dafay tax nga tooñ ndaw si wala vice versa loolu la ñuy bañ mais toxu ci ngir jël atte ci beneen ngir du dara lu mooy biir kër yonent bi nga dugg ci salle bi wala biir néeg bi wala fantere bi waaye nag c'est l'intention qui compte ici damay daw ngiru Malik dem ci ngiru Shafi'i mbaa Ahmad mbaa dem ci Chia c'est parce que liñ ma wax dëgg la gu wax ci man bëgg naa ut lay benn atte bu charge bu néew doole pour gaañee ko ki ma amal affaire loolu la ñuy bañ mais nag yonent rek kay suñu élimaan ñi ci des ñëpp ay wasila lañ. kon nag
mazhabul maliki ci Sénégal ak Afrique gi ma wax naa ne wasilatul musla li tahqiqi salafiyati saliha fi biladina ku bëgg a jaar fa salafu salih jaaroon ne vous gênez pas boo toppee imam Malik li mu tëral ci Muwatta ak li fuqahaul maliki yi tëral ba ci risaala mii ñu bari di xeeb léegi te maa ngi ñaan gris ñu préparé bés boo xam ne dañuy def une conférence tout à fait consacrée ci dundu Abu Muhammad ibn Abi Zayd al-Qayrawani bi taalif risala mooy kan ci ngiram imam Malik ak mooy kan ci xam-xamul islam parce que on a tendance de vouloir le négliger, le minimiser te demoon na bañ di ko ooye Malik mu ndaw mi ngir na mu mel ci xam-xam ak la mu taalif risala ci gën a néew doole ci la mu bind xale yu ndaw yi la ko bindal ko defee itam muy appel boo xam ne dama bëgg grec série de macha allah Ibadur Rahman ak fédération ak mboolem mouvement yi sëriñ seeg taalibe yi tout li ñu tax a jóg mooy bis bu set ñu jéem a gën a am conscience ci l'islam boobu gën a am njàmbaar ci appliqué ko te ñaan yàlla tawfiq ndax falaa wa rabbika aaya bu raglu léegi dinaa dem ci fase mooy lan dinaa dem ci fase naka la dinaa wax fase kañ la dinaa wax fase bu valable lan la dinaa wax façon yi fase baat yiñ koy prononcer lan la formule yiñ ci nangoo yiñ ci rejeté buñ amee jot dinaa ko wax fase yan conséquence lay jur foog ma waxtaanee ko mais nag yooyu yëpp gannaaw gi la ko fuqahaa yi tàllal mais base bi mooy ya ayyuha nabiyyu idha tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna xam nga saar boobu nekk fukki verset dong ak ñaar li ma ci yéem nañ ko commencé waxtaan wi texte baa ngi brut déglu leen ma rek te bañ a yàkkam ci lillahi wa rasulihi xam nga suratu Talaaq xam nga wax ji yàlla yonent lay waxal waaye saru yëpp fase ko tax a jóg mais da ngay gis atte ya ñëwutoon ca Baqara maanaam ndaw su dem ba dootu gis ay réglam wala xale bu ndaw bu amagul règle bu ñu ko fasee nu muy jëlee yedda waxuñ ko woon ca Baqara mais wax nañ ko ci saru yi ca Baqara ndaw su normal du xale bu ndaw lool du ko màggat moom la ñu waxoon yeddaam pour te dire mais fii nag saru yëpp bi mu ko consacré ci fase waxinu yàlla la ko def moom la doon junj yonent lay waxal mais ñun la jublu ak yonent à la fois nee na par exemple ida talaqtumu nisaa su ngeen buggee fase jigéen fa talliquhunna muy amr ndigal la fa talliquhunna li iddatihinna sañuloo yow julit jógee marché wala usine ba wala bureau ba ak sa nervosité wala yaa xam li la tax a mer nga ne ndaw si awal nii fase naa la sañuloo fanaan si jabar sa kër ba bët set xamoo lu yàlla xewal ci guddi gi seen diggante nga xëy na ko demal sa kër baay fase naa la sañu laa tontu nga mer mbéj ko wala dóoru ko ne ko demal fase naa la fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata mu teg ci li may wax nag yàlla waxee noonu wattaqullaha rabbakum kon nag ndeke fase du temps bu la neexee muy benn njuumte boo xam ne ku nekk Sénégal gis nga ne ñu bare dugg nañ ci parce que mel na ni fase temps bu la neexee la ndeke fa talliquhunna li iddatihinna na ngeen fase ki ngeen di fase bu fase jotee parce que dinaa ñëw léegi kañ la fase jot bu fase jotee itam na nga fexe ba ndaw si nga fase ko ci moment boo xam ne daf koy permettre mu mun a commencer yeddaam te doo ko tooñ comme nag mbiru tooñang ci seetal lim ci teg wattaqullaha na ngeen ragal yàlla te mooy tandiku meram rabbakum mi borom seen yar leen ba ngeen mel nii di catang yi dem ba mun a denc jabar mun a la faseel nii ngay def ni la neex mooy tandikul yàlla moom parce que mën naa am ba ngay tooñ ndaw sax wala bala ndaw say tooñ dinañ ci ñëw doolee tax wala xaalis wala taar wala sañ-sañ te yàlla moomu la yar ba nga am ko mën na la ko xañ léegi te ku ne mës na koo gis kon nag fase dinañ ci ñëw léegi kon am na waxtu saar wi dafa bëri ay ndigal nee na fase leen
ci waxtu woo xam ne dinañ mën a compter seen yedda te duñ tardé wa ahsul iddata te na ngeen préoccupé ba xam idda bi kañ lay commencé ak kañ lay jeex ndax am na conséquence yu garaaw dinaa ko waxee ci kanam parce que am na waxtu woo xam ne ci benn façon yi fase dinaa ci ñëw bu ko nit fasee jabaram su kontewul yedda ji mën na jubóog moom fekk xaraam na ko téegu ko mun na am occasion à la dernière minute pour jubóog moom foog ne jeex na fekk jeex ko kon nag yàlla nee na wa ahsul iddata na ngeen takk na ngeen compter ba xam lu ngeen di def ban temps ngeen koy def ndax temps bi dafa compter foofu wattaqullah rabbakum nga jël laa tuxrijuhunna min buyutihinna jigéen juñ fase duñu ko dàq pour mu dem jàppee yedda kër baayam muy beneen njuumte boo xam ne lii jigéen ñee koy def lii góor ñee koy def mais en général ci Sénégal kuñ fase ci suba doo fa yendu kuñ fase ci ngoon doo fa fanaan sa kër baa ngi fanaan ni wala fu la neex yàlla ne déedéet laa tuxrijuhunna min buyutihinna bu leen génne ci néeg yiñ dëkkoon bi ngeen marié fi mu nekkoon boo ko fase fi la war a toog ba yedda ja jeex dinañ ci ñëw te itam wala yaxrujna bul ko génne moom itam bu mu mer génn donc sañuloo ko génne moom it amul droit génn foofu mu doon sëyee foofu lay jëlee yedda mais ku sellu nag psychologiquement socialement religieusement financièrement boo ko selloo conséquences yi aju ci génn ndaw si dem jëlee aide feneen conséquences yi dafa bari bon lu mooy nag ci benn cas laay bi nee na cas bi mooy mu fase ko dëkkal ko ci kër gi dox nag ba fekk nag ndaw soo suñu fase muy jàpp yedda ak beneen góor di def lu neexul yàlla tam gis ko te mu leer lu jafe nag la parce que foofu l'islam daf fi suturaal nit sutura boo xam sax dafay rusloo nit parce que saaba yi dañoo yonent mais conditions yi nga wax kenn mënu ko fekk nit muy def lu mu war a def nga dem di seeti ñeenti seede ci gox yi ñëw pour ñu bala ngaa ñëw fekk waa ji def la muy def ba dem mais ku ko selu itam ci biir da nga gis ne ki la suturaal noonu war nga ko rus ba doo yegg foofa mu tegaate beneen li may tuddee wax nu yàlla wa tilka xududullahi foofu mooy limite yi garde fou yi nga xam ne moom la yàlla teg ci mbiru fase bul ko jéggi ndax ku ko jéggi mu ne faqad zalama nafsahu boo fasee jabar génne ko sa kër fase jabar fekk mi ngi ci réglam fase jabar ci lu dul fase sunna bi may wax ci léegi soo ko defee nee na tooñ nga sa bopp te fase nga tooñ boobu itam conséquences yi mu jër ku nekk gis na ko ndax la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amran jabar ji nga mere léegi génne ko mu dem xëy na yàlla sosaat ci sa xol nga fàttali ko ne ndeke li nga ko doon xeebee ndeke jar ta xeeb li nga ko meree woon ndeke amul solo nga bëgg koo réconcilier ak moom fekk affaire ba yàqu na ba pare xamuloo ci dara mais bu nekkee ci kër gi dinañ leen wax léegi ci fase raji yi mooy fase boo xam ne daanaka dafa niroog li ñuy wax séparation de corps bu ko nit fasee jabaram jabar jàng ci biir kër gi bés bu mer ma jeexee su buggee jëlaat ndaw sa bu ko xoolee muuñ sax rek daganaat na ko lu tax waa ji jabar ji dafa meroon trop waa ji moom xam na atte yi alors jege ndaw si noonu ndaw si mer mu ne ko mais doom raam jeex na nag quand même ala doom raam jeex na nag c'est-à-dire que fàttalikul ne alxuraan may na ma ne bu ma buggee juboo ci diggante bi sañuloo bañ alors ñu bëri nag xamuñ ko parce que ndaw sa bu nekkoon kër bàyyi yooyu du ci amante kon nag yàlla nee na boo ko deful tooñ nga sa bopp te xamuloo ni kon lu naayoo xew aaye boobu jullit war naa xam ci circonstance yi mu wàcc bala ñoo ñëw ci aspect technique parce que dafa am ndaw soo xam ne dafa am ndaw su doon sëyeeg doomi Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma Umar ibnu Xattaab ak Abdullah ñaari saaba lañ Abdullah mere jabar ji ne ko fase naa la lu xaw a niru répudiation bi ñuy wax fekk ndaw si mi ngi nekk ci ay règle mënul julli Omar laaj ndaw si situation bi nga nekk bi ñu lay fase mu wax ko mu dem ci yonent ne su ma doom de fase na jabaram mais ndaw si de mi ngi ci règle am yonent mer d'après texte bi ne ko wax ko ne na ko jëlaat sëy bi valable mu bàyyi ko ba règle yooyu jeex mu bàyyi ko ba mu gisaat règle bu règle yooyee jeexee nag
su buggee na garde su buggee mu door a fase loolu la yàlla wax fa taliquhunna li iddatihinna saar boobu yonent moo ko firi. alors ku nekk xam na ne su fekkoon ne dafa nekk ci fan yooyu mu amee règle am mu fase ko du mun a commencer compter donc yokkal na ko yeddaam gêné na ko te tàggoo nañ ba pare. boo toppee nag saar wi yu mel noonu ci fees dell yàlla nga ko saddee lu mel ni dalikum yu'azu bi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir yàlla nga ci wax man ittaqillaaha jalla wa maxrajan yàlla nga ci wax wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu yàlla nga ci waxaat fa man ittaqillaaha jalla min amrihi yusran yàlla nga ci wax zalika amrullahi anzalahu ilaykum yàlla nga wax wa man ittaqillaaha yukaffir an sayyi'aatihi mboolem yim digle ci sëy mi ngi ci dugalaale wax na ci ñetti yoon ku ragal yàlla donc déglu lim lay wax ci sa famille noo ko war a faseeg noo ko war a jëlee yàlla dina la utal toujours foo jaar ba yegg fa nga bugg yàlla dina la defal jàppandi yàlla dina la jégal say bàkkaar yàlla dina la baal say tooñ donc ma bugg ci tabax ne ak tey sëy ak fase ci lislaam jaamu yàlla la mbir la mu ñuy amee yool di ci am bàkkaar mbir la mu am ay obligation yuñ sañul bañ mbir la moo xam ne du la neex nga koy defee mbir la moo xam ne du la neex nga ciy tëral loolu laa ci jublu ci loolu may insiste saar bi sax dem na ba nga xam ne wax na ne bim digle yu bari yooyu tere yu bari yooyu wax na benn verset boo xam ne moom itam war nañ ci romb bala ñoo dem c'est-à-dire xam nga waa ji sañ na fase dinañ ko wax léegi sañ na fase ndaw si ba yedd ji waaj jeex mu jëlaat ko sañ na ko fase ba yedd ji waaj mu jëlaat ko waaye nag bu mu ci jublu méthode boo xam ne daf koy garder ndaw si rek du nekk jabar du nekk ku libre dem sëy keneen loolu sax yàlla seetlu na ko ba aayawaale ko waaj comme ca biir dinañu waxi beneen parce que fase boo xam ne bu ndaw si buggee jënd liberté am buñ gëstoo bu juge bi gëstoo gis ne waa ji daf ko doon tapage pour ndaw si fay ko xaalis su wéree rek ndaw si dafay libre ñu fase ko pare ñu nanguwaat li mu joxoon waa ji yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne bëgg nañ cee yegg bu ci waxtu xaji waaye li ma ci gën a yéem mooy saar wi dafa boole bi mu waxee ndigal yooyu yëpp yàllaa ngi wax ne wa ka ayin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa xaasabnaha xisaaban shadidan wa azabnaha azaban nukuran fa daqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha xusran aadda allahu lahum azaban shadidan fattaqu llaha ya ulil albabi alladina amanu qad anzala allahu ilaykum zikran comme mi ngi digle nee na pourtant yéen ñi may waxal ñi muy saaba yi donc ak ñëpp yàgg naa digal ay nit ñu bañ a dégg sama ndigal conséquences yi di ma mere leen mbugal mu méttee loolu yëpp ci affaire sëy rek boo koy déglu mel ni kon sëy mooy l'islam yëpp ak fase noonu la ko l'islam fonke te mënul ñàkk parce que yàlla la neex mu def famille ci ni ko l'islam jàngale muy cellule bi njëkk ci société bi su baaxee mu baax su bonee mu bon nu sa famille mel na la sa société mel ba ñi nga xam ne dañu doon planifier pour yàq monde musulman ba mu néew doole dootu am source yu baax yooyu dañu wax ne fexe leen ba yàq jigéen ñi nit ñi ci des ñëpp yàqu même gis naa benn rapport boo xam ne benn religieux bu dul ñun ci beneen diine la nekk bu mu doon def ku jógee Amérique ci Afrique yëpp nu ñuy def ba tasaare seen diine boole na ca nañ fexe ba jot ci la femme africaine suñ paree dinañ jot ci góor ñi kon nag bu l'islam sàmmee famille noonu fexe ba góor du tooñ jigéen du tooñ fase di normal jël di normal xaq yi ci am yépp mu tënk ko ci lam bëgg ak lam bañ moom yàlla tëkku ci itam loolu luy wane ne rek na mbir mi noonu la mën demee te noonu lañ ko war a traité ca feewu saar wa nag jubluwuma firi yépp li ma ci gën a yéemati mooy yàlla dafa jaxas dafa déparé ci famille yegg ci këwnu bi yépp mooy fa muy waxee naan allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman wax ci fase muy demee ak la ca bon ak la ca baax wax ja dem ba yegg ci yàlla mi bind juróom-ñaari asamaan xamuñ lu mu ci jublu
xamuñ lu mu ci jublu loolu moo gën a wér bind ci suuf yi lu toll noona juróom-ñaari xamuñ lu mu ci jublu mu ne mbir yi di wàcc ci diggante kook suuf boobu mu ne yàllaa ngi leen di wan ne mën na lu nekk te xam na lu nekk ki mën lu nekk xam lu nekk nag bu la tëralalee dara daf lay wan ne ca nga war a jaar ou bien la waaj waxoon haza awi tuufaan dinañ ma sa dellu si saar wi kon nag ñu ne li lislaam fonk famille lim bugg ñu déggu